BAD lebal nañu 57 milliards agence française de développement 30 milliards banque islamique de développement 51 milliards BOAD 22 milliards Japon 1 milliard 500 UEMOA 500 millions nga yokk ci nag li gën a graaw ba ñu defee loolu yépp xaalis bi doyul ñu ne sénégalais yi ñëw leen jàpp ci lu ñu mën ak lu ñu mënul ñu indi ko sénégalais yi dajale seen alal muy fonds de solidarité nationale 19 milliards yu ay sénégalais ñaq gis naa ci liste bi sax ku joxe 2000 francs sénégalais bu génnee 2000 francs ndax yéene joxe ko waaye ñun sénégalais yi lan moo gën a metti ci ñun 200 millions yi nga xam ni Serigne Mountakha génnee na ko pour joxe exemple ni réew mi lott na réew mi sonn na nit ñaa ngi dee pour won sénégalais ni dugal leen yéen itam seen contribution mu joxe exemple joxe 200 millions nañ ñu wax ci ñoom kan moo ci sàcc alalu Serigne Mountakha parce que ci ñoom la ndax dañ ko versé ci kees gi ñuy dem di ci tibb am na koo xam ne wóor na ma ne jël na ci xaalisu Serigne Mountakha boobu moo tax xale yi ne nañ leen milliards yi du rees de milliards yii ku ci lekk ñoom nag seen système yëpp lii mooy seen daanu parce que alal jooju mënul lew te ku ko lekk di nga torox ndax loolu la ñu gëm ci suñu réew mooy suñu diine mooy suñu aada ku jël alalu bàyyi néew ji doole ji alalu nit ñu ñàkk ñi alalu nit ñu tëdd ci hôpital yi di soxla masque yu ñu nooyee pour mucc jëndaloo leen masque yi jëndaloo leen oxygène nga bàyyi leen ñu dee ndax da nga sàcc alal jooju mënuloo cee mucc lii nag fi may daanele mooy ma dellu si waat ci li nga xam ne mooy firndelaat président Macky Sall responsabilité dafa am ay benn gëstu boo xam ne am na kuréel yu ko def ci ni ñuy yore fonds Covid 19 yi ci àddina bi mu am ay mesures yoo xam ne génnee nañ ko nii bépp fonds bu ñuy yor ci yu mel noonu dafa am ay critères yoo xam ne mat nañu ci juróom-ñett yoo xam ne ci lañ koy natte am na réew yoo xam ne bi ñu nattee seen bos ay Cameroun ay Sierra Leone ay réew Comores ñoom ñépp ñoo raw Sénégal ci transparence bi ñu yore fonds ci 8 critères yooyu Sénégal respecté wu ci benn critère respecté wu ma jukkil leen ci rek ñaar wala ñett publier les contrats d'achat liés à la Covid-19 publier les contrats d'achat liés à la Covid-19 maanaam xaalis ba nga jël jënd ji def ay contrat jënd ceeb nga publier ko ñu xam kan la li koy firnde mooy bi ñu génnee 69 milliards jox ko gorowu président pour mu dem jëndi ceeb jox ko sénégalais yi mu ngi ko def le 11 avril 2020 bi mu ko defee le 11 avril 2020 ñun ñii ñëpp amul ko ci waxul def nañ ci ay communiqué def ci ay live ni leen amu leen woon droit génnee ci xaalis 1000 milliards yi di tàmbali di jaay te comité de suivi bi tegaguñu ko donc génnee nañu jukki ci 69 milliards jox Mansour Faye mu jaay ba doyal ñuy doog a teg comité ba ko war a saytu pour lan lu tax teguñu comité bi avant te bi ñu tegee comité bi ba pare neewoon nañu leen na comité bi ñëw en retour mu saytu xaalis boobu ba tey jii fourage daal di xëddeen 69 milliards yooyu ñoo ñu jox ceeb ba scandale bi ñëpp dégg nañ ko ñoo ñu jox diwlin ba scandale bi ñëpp dégg nañ ko moo tax bu ñu naan 6000 milliards rek moo ciy luxóor waxuñu dëgg parce que boole wuñ ci ña ñu jox contrat wu 17 milliards jigéen joo xam ne agence de voyage la am te waxuñu kan moom yooyu agence te critères yi may wax nee nañu bu ñu joxee marché benn société nañu wax les propriétaires réels ñan ñoo moom société ba ndax bu ñu affiché turu nit rek mën naa ministre nekk ci gannaawam moom ko jox marché ba boppam jaare ko ci keneen dugal ci poosam du fi jeex loolu nag foofu laa daaneele mbokk yi pour wax leen ni scandale gënul rëy lii bu amoon beneen réew ci àddina bi ci réewu tubaab yi nga xam ne fonk nañu seen askan président de la république du fa yendu la muy njëkk a def mooy génn wax ak askan wi te askan wi danañu manifester ba mu tekki ndong ba tànkam président de la république Macky Sall nag xam nañu ni du ko def waaye ñun askan wi ñooy taxaw takku imposer ko ba nga xam ni dootul génn ci réew mi fu ñu ko dul yuuxoo ndax loolu ba keroog mu koy leeral ñu yóbbu nit ñi ci justice yóbbu leen ci yoon ñu atte leen daan leen ñu delloo si sénégalais yi seen alal donc loolu mooy li ma ci bëggoon yokk teg ko ci li ñu fi wax bu ngeen déggee ni ñuy waxee tey ngeen xam ni metti nañu ba ci suñu biir xol ndax dafa laal bakkanu doomu aadama ay nit ñàkk bakkan entreprise tëj nit ñàkk seen liggéey ndekete yow am na une minorité boo xam ne ñu nga ca kaw di sédd seen i mbokk loolu mooy li nga xam ne kenn dootu ko nangu ci biir réew mi ma leen di sant di leen gërëm